Assalamualaikum bokay chaako batangé dog la di len xamal né comme lay ga tay suñ top news mo né ga né para fañé fay adbe bu amon dimba ñu yé gis nañ ko so tay na di len dox dem am ak interview ño xamné ñom ño yaaxulé ci marché bi so top la ñu dem Audio Jungle yeg nañ ko ñëw na yaay bu ñëwé féké nañ tangol bi ak lakabi timel ëpp na loxo ëpp loxo bo xamné kenn mëna ci dara jos wa fa yaa service luñu mëna ci traay traay nañ ko ñun tim luñu mënon tim def nañ ko way amul kenn ko xamné ni mëna la wax na ci plateau bi yéna ñu dara taalal suñu loxo rek diko talal jaamu yalla yëpp ak diko ñaan suñu borom timu bokku jappalé ñun ñëpp way luñu mëna wax mo wax daal moy metina metina mom torop metina tara ndax ya xolé deug xaliss deug timi ya xuna fi ndax ay million machallah jeexé na fi daal aw yegg na ko rek moy ma xamné yalla tam ñu tuddu ci dama dem aw rek ma ya xamné dogal yalla ma mëna lan la ci ni ma ko bisu ma sama bokk xam def na dal bu xal yu xal as bari ya xol fi daal ay million kay bari ya xol ma ngi def so lo ngol ngol rek ci la ñaan limal xamna ñeen seen ay xay sa xale xale ndaw dañu dañuy liggéey xamna ñu bëgg nañ dal ku ñu dimbalé waaw su ko jëgë ñu ko dimbalé seen business taxawal comme ça numéro dañu ko ci jappal dal te ñaanal yalla itam na mu am ndax lañ ci ta xamna ni itam mom sant yalla ndik la sant yalla rek sante yalla rek la ci tek lu rek la mëna yé mëna tuma ci dara lu sante yalla wa fi luñ ma mëna jappalé comme limay liggéey ñaan ngor gi lu mëna ñak mais sante yalla ko yër xamna né alhamdullilah sante yalla rek sante yalla rek mo di nek deug deug ci na torop nak da fekkon ma gëna dem damon gamo siyar bi para fof lañ mako waxé nak wa bañ mako xamné ñu do ko ci man xamoo bari na torop tang bi mom es biñ tolli mom ngur mo ñu mëna jaabal rek na ñun mom xam nga père de famille la ci tay du top suñu gënaaw dafa bari xajna ay xalé lañ nak waaye suñ lépp ñoo ko yor ay responsable ñu ngi am jaabal am famille lépp ñu taal tay man yaaxul ma yaaxul yaax nga suma place na parce que ñaari place la yor ma boole ndoko mu nekk benn suma bagage suma xaalis lépp foofu la des amul dara lu ma génne ko bagage bu fa nekkoon moom lépp lépp bu ngi ko doon cheque ak xaalis bu fa yaaxu yëpp moo xam naa ay 10 millions dina ko jógee ndax DG rek laa dama utiwaat bagage yokkaat bagage foofu noonu chefa mo fi yakol rek presque man na 1 million boko tak dalasi boko neex metti ni da wala sante yalla rek ci bindi la lañu wone ni da fa yak da fa lak ñu ñew ci lañu nekk be 4 5 ñu doga dem ci da yalla ala na yak na bagage yak te ana ñi sante yalla bu baax ci ndogal deug ya da na mo ñu ko tek nangu lañu bu baax ci wax dal moy xana gëna baye xel gëna kepp ko xamne ñoom ci tan lañu li ñu gis na taw nga xamne ay jibul ñoy yaq jibul di ba yaq sa na xone yaq le na am gëna bo sant yalla ba par kepp ko xamne jong na pour mëna dimbali ko yaq le ngir yalla ah ñu xamne dafa nga ñu ko ngir yalla rek inshallah da nga ndax fa ci ñu futur lo
ci lañ doon sutural suñ lépp lañ nekk wax dëgg yàlla. Waaw nag moo ko dogalee ne nangu lañ dogalam bu baax la. Képp koo xam ne am nga loxo bu gudd te mën ñu see jàppale ngir yàlla nga def ko ngir yàlla incha allah. Alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin daay ko bagage sumi wanaami sumi bagage sumi wonki bonaali im yettere àlla buy jawdi jawdi kon laɓɓi jawdi wona jawdi la umma si booni yettu àlla xappas tout cunumi te tawi mene nga gammu ko min ari tawi fo sumi ha pari tawi mi warana adde mi warandaade ha dara amin tori balla sabi àlla kala ko ɓe heɓi wallimi hami haala mi haya mi yiiɗi sabi àlla wallitere ɓay komin jomi ɓe nguure ɗo suka jangga ɓe école awa ñaama yaray yaa école mlan fiya sappo no fay jongal ne te jongo joyra won sumi ñande wootere sabi wallama sabi àlla wona forcé wallama wallama kadi an toujours an julɗon ya pare àlla annda ko àlla hokkuma ko allah ka jaɓiti waaw jërëjëf vraiment ñu ngi naqar bu baax ci lu xew ni ba pare di masta coono ñoo xam ne ni seen alel si fii la des waaye xëy na li ko gars yi di waxee ne nattu yàlla la so nattu bu ñëwee dañ koo nangu jël ko waaye di si am naqar bu baax li leen war rek ne mbir yàlla noonu la di sant ñëpp ñoo xam ne ni traay neen góorgóoru neen trop pour gis ne safara bi am na fii mu mënoon naa gën a fàtte fii mën naa dem ba lakk marché yëpp waaye fayasaay ñëw neen ndaw ñi jigéen neen def seen matuwaay ba nga xam ne si lii la im so kon dañuy sant yàlla si loolu bu baax a baax di wax rek ne matuwaay yi si jël rek mooy suñ constant la trop ak suñ naqar la ak seen wotkansulo ak ak seen kansul ak laaj ñu gis ne jafe-jafe bi am na fii so da ngaa gis ne dinañ jël au nécessaire action si mooy ne dinañ contact indi et disaster ñu nekk Kerawane au di nataal ne leen seen leen ko pour ñoom tam ñu def loo xam ne ni dañ lay dimbale victimes si mooy comme yu mel nii so disaster in Kerawane jiitale laa mi seedi dinañ joo ko moo wan ne ko lii moo xappul in parfaña so loolu mooy loo xam ne ni dinañ si taxaw bu baax a baax pour gis ne at least dinañ am ndimbal boo xam ne dinañ tegu seen kaw mun naa am du mën a am yëpp na waaye dinañ góorgóorlu business disaster seen matuwaay ñoom tam jël leen ko si mbir mi so naqar la bu baax si ñu ñëpp deexul kenn parce que lii yàqu-yàqu boo xam ne la kenn xamatu mu war a commencé ak m kon ñu ngi sant yàlla bu baax di wax nag ne yàlla mu ne boo jaaxle nga sant ko boo contente nga sant ko kon dañu wax ne sant yàlla xëy na mënu naa gën a ëpp lii di leen gërëm yéen itam jënd la si di leen gërëm bu baax dañu wax ne seen liggéey rek nag bu baax di gërëm ndaw ak yusuf yëpp seen taxawaay fii. waaw jërë ngeen jëf yéen ñëpp gis ngeen tey luñ fi amoon tey moo nekk Farafeñe Fay outbreak bi am nañ interview ak ñoo xam ne ñoom ñoo am ñoom ñoo yaaxule plus yaaxu yu am yëpp gis nañ ko so di leen jaajëfal si li ngeen toog Thiago Banta Network News jërë ngeen jëf. Audio Jungle.